mbokki gambia ma deloti di len nuyu yeen ñepp ak fo len muñti nekk ci aduna si teena dama bëggona woon suma mbokki gambian si nga xamantene ñu ngi dëkka jaamani fi ni ñu xamne jaaman government bi ñu ngi plan massive deportation pour gambian si nga xamantene ñu ngi dëkka fi té waxon nako ci ben video dama ko waxat yi nga jaman government bi fi dañ am keet bu leer nañ bo xamantene kenn du wérantene gambia government bi ñoko jox jaman government bi fi pour ñuy mundi deport gambian si lolu na leer nañ am ngeen fim nekk ni deportantu lañu def neeku ñi deport nit ñi bu baaxa ba su ko defé nit ñi fokk faaté yefi deportation bi fekka di political situation bi dox gambia ni lool rek ata ñu yiixal affaire bi way ma ngi len di yegal ne election bi disia di voire moment mu passé rek dinañ commencer di deport gambians yi in mass a lot of people di len deport every month te kenn du ci mun dara that's the problem man lima gëna jaaxal moy di same government bi nga xamantene ñu ngi issue document bo xamantene moy allow jaman government bi pour ñuy mundi deport nit ñi this the same government bo xamantene suñ démé bakaw nit ñi di daw ci di topa ci seen gannaaw suñ démé birkama di same thing banjul di same thing serekunda di same thing be paré nit ñi nga xamantene ñoy daw nonu man xamna amna ño xamantene setan si mo len di indi because su president bi ñew ñu indi ay hontine ay agugu ay kankurang sewruba nit ñi setan si lañu because gambia amul dara loy setan amul dara loy lu ñoo lu nit ñi di fecca di celebrate xamna lolu way di same people ñi nga xamantene ñoy daw ci ganaw government bi indi en ñoy ñew di joyantu te lolu make good sense dama yegal gambien si nga xamantene ñu ngi dekk jaamani fi han dem len ngeen outil loya mo gen dem len ngeen outil loya de man xamna ne loya yefi khalis la ay no dal way fi yefi loya la so len di lepp khalis sa dem len ngeen lebi khalis ngeen out loya man advice la len di jox ni rek way legal advice diga lolu loya moko mun so dem len ngeen outil khalis ngen am sen lawyer mu jox len legal advice nga xamantene suñ la rejecté ça because fo gambians ñu né more than 90% of all gambians dañ len di reject lool lañ wax fi presse bi lool lañ wax té dégal lañ wax presse bi suñ joxé dara rek xamal né dañ am source dañ am firndé buy tax ñu wax loolu comme que ñun nak celebration lañ xam buguma élégal sibir ñu commencé di deport gambians in masses su ko defé nit ñi jaaxlé di joy té joy bi duñ ci mën dara bi ko dafa fekk ñu ngi votal président bi be paré voting bi ngeen di gis ni da ngay waar wu le da ngay waar yeen on na leen pegné government bi du ñëw loubal suñ xaaliss be paré hein yow loubal kat yow koku you cannot expect those people to bring us here free and fair election wane free and fair election lolou ñun égaguñ fofu waxon na len suma last video bi ni ñun yalla ñu mussal rek you understand me suñu election bi passé ni xam nga yalla jaarale ko ci election wa yalla mo ñu mussal du voting biñ def ni war na ko ci suma last video bi so dama yegal gambians yi nga xamanteni ñu ngi dekk fi dem len ngeen outil loya mo gën be paré ñi nga xamanteni ñu ngi lay reject be paré hein bu len delu ci sen asile camp bi di xaar fofu ñu len di jël ci suba tel té fi suñ la djelsé han rijek nañ la bel suñ la djelté within 2-3 days ya nga yundum té ñi nga xamanténé sa amuñ fi mboka lolu bari wut gambia ko gis rek amna fi mboka you understand me té ñi nekk fi liñ dé yobbu té gis ngeen ñaata la bu yagut ni lañ woné lolu non ñu liñ dé génné fi diko yobbu gambia dafa bari deportation bi dafa yaal family yu bare lima len di advice rek moy dem len ngeen outil loya bu len xaar be deportation bi commencer bala ngeen di commencer di joy te su voting bi passé rek passé na
jaman government bi document bu leer nañ lañ amé té dama leen di yégal tam dara gis ngeen fi duñ duggal kenn ci bir plane té amulo kayit té xam ngeen lima bëggal nit ñi understand moy more than 90% ñi nga xamantene ñu ngi duggal asylum yépp amuñ kayit so duñ la mëna duggal ci plane ni té amulo kayit so fan la ñu mëna amé kayit fan Gambia government bi ñoo leen ko jox man luma go into details lima yegal gambians rek moy please dem leen ngeen outil lawyer so leen amul khalis hein dem leen ngeen lebi khalis because jarnako su ko defé you will get good advice nekul ne lawyer bi dafa tax be nga mëna tok fi non way affaire bi na hala yex because so appelé dafa jilat ay months lolou yeb baxna nga topato sa bopa sel naka nga def ni pare ñi nga xamantene ñu ngi joggé Italie ñew fi ni mané nga déllu waat Italie han mo gën ñu ngaay tok di xañu la délo Gambia diko lum bon bon nga déllu Italie difa foral foratu touti diko yone sa mboka yi lolu mo gën ngaay tok ñuy la délo Gambia with empty hands you understand so please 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 once again dem leen gën outil lawyer mu jox leen legal advice bu leen tok be xaar be mass deportation bi started dina start this year dina start the very moment election bi passé rek duñ ci tek wat monde sax man ma len ko wax li nak duñ ci tek wat monde sax ñu commencé di deport gambians in masses mass deportation bi hein the very moment election bi passé rek mu ngi take place so please outil len halis ngeen am lawyer bo xamantene even su fekke ne dou la meuna dimbalé nga tok fi sa at least na la meuna dimbalé affaire bi hala yex touti nga am so many months yo xamantene di nga meuna prepare sa bopa set naka nga def you understand lolou mo genn di tok ci sen asile camp bi di xaar ñu leen di jël ci fofu takaleen comme ay xaar di leen wara délo with empty hands in the Gambia man fogg na ne suñ government is they should be ashamed to do such an agreement why they don't have no other chance because government yel wal amuñ dara. They don't have something. The German, you can see this. Dole, dega lañ am ci EU Parliament bi. So dege EU Parliament bi, dega ñi fa am dole moy Gambians, moy Germans. Dem leen ngeen laaj kenen ku nekkul man. Reality la leen di wax ni. So please, bu leen tok di xaar ba ñoon di leen jël ci seen asile camp bi di leen délo Gambia comme ay xaar. Dem leen ngeen jël lawyer mu jox leen legal advice mo gën. Okay? So lol dama leen ko doon bugal leral rek ci video bi ni. So with these words, man leen di nuyu yeen ñepp di leen sante di leen gërëm. Long live the Gambia and peace. Di leen jox appointment another time. Inshallah.